disons que je l'ai vécu avec grande émotion hein, et quand même avec une petite déception par rapport au premier match qu'ils ont eu contre la Pologne. Vraiment, bon, on attendait encore une plus grande performance de l'équipe sénégalaise. Bon, malheureusement, le défaut de notre équipe, on a l'impression qu'après avoir marqué un but ou bien 2 buts, on a l'impression qu'ils ont le match à main, quoi, alors que c'est pas trop ça. Donc vraiment, ils ont encore besoin d'une grande motivation pour pouvoir maintenir le score vraiment quand ils dominent le match, comme ils l'ont fait avec la Pologne. Avec beaucoup d'amertume, de passion et peut-être des encouragements aux Lions. Parce que hier, tout le Sénégal a su que le Sénégal sont tiré une balle dans les pieds. Parce que mener une équipe 2 fois qui revient au score, après avoir mené cette équipe 2 fois, cette équipe revient 2 fois au score, mérite quand même certaines réflexions au niveau de la direction technique et aussi de l'encadrement. Parce que ça c'est une régression. C'est une régression. Voilà, les Sénégalais se sont foutus une balle dans les pieds. Quand même, il faut dire que par rapport à ce match qui va venir, j'ai beaucoup espoir. Hein. J'ai sincèrement beaucoup espoir au Lyon par rapport au match qu'ils vont jouer tout prochainement là. J'ai vraiment espoir, je sais qu'ils vont mieux faire par rapport à ce qu'ils ont fait contre le Japon. Il n'y a aucun problème dans ce classement, à part que Kouyaté ne devait pas rentrer dans ce match hier. Sadio Mané, lui aussi, doit de temps en temps aller s'asseoir sur le banc quand il a fini ses cartouches. Parce que dans le foot moderne, jouer dans une équipe nationale n'a rien à voir avec le match de club. Sadio Mané devrait de temps en temps être sur le banc et voir aussi. Et puis l'entrée de Diao Baldé aussi est attendue. L'entrée de Diao Baldé est très attendue. Et nous allons miser sur l'offensive avec Diao Keita Baldé au fond de l'attaque. Et certainement Moussa Konaté pour pallier le manque de buts. Le Sénégal ne marque pas de buts. Regardez les buts qu'ils ont marqués. Il ne marque que des buts de raccro. Il ne marque des buts de raccro. Il ne marque pas des buts sur des actions collectives, individuelles et tout cela. Donc il nous faut un Baldé qui ose dans son jeu, qui est souvent poussé vers l'offensive, qui peut aussi créer quelque chose et mettre de l'animation à l'attaque. Nous n'avons pas d'animateur en attaque. C'est ça le problème du Sénégal. Nous n'avons pas de problème d'animateur. Et puis, il faut le dire et oser le dire aussi, nous avons un problème de tactique. Yow te démb soxla woon nañ victoire te 3e match bi wóorul mais man lenn laa gën changement Mame Birame Diouf ak kii Cheikh Ndoye amu foon place ndax Cheikh Ndoye dafa kii 10 te njool la te gis nañ japonais rapidité ak vivacité moom ñu ëpp mënoon nañ teg dugal ñoo xam ne am nañu rapidité am nañu vivacité moo gën Cheikh Ndoye ak kii ak Mame Birame Diouf te Diao Baldé tamit yoon la tamit mu am na fa place lool. match bi yéen waroon ngeen a xam sax du yomb ñun dèjà ñun suñu joueurs yi ay Gabriel lañ ay joueurs yu mag lañ dañoo am yaram par rapport ak japonais yi joueurs yi ndaw lañu te boo xoolee milieu terrain bi day am espace ndax 4-3-3 la Aliou Cissé joué par rapport ak match bële passé te boo bëggee ko comparer japonais yi ak polonais yi da ngay juum benn instant ndax ñoom ñoo gën a ndaw japonais yi ñoo gën a ndaw ñoom ñoo gën a gaaw dañuy jaar fu ne te ñoom bu ñu dem par groupe la ñuy demandoo loolu tax suñu de benn instant match bi soog a départ ñun ñoom moom match bi après ñu dem quelques minutes nga ñoom ñu commencé di jël match bi ndànk-ndànk ndaxte ñoom espace ndaw yi Sénégal di bàyyi la ñuy jaar di jaar suñu deux défenseurs yi gis nga gars dañu profondeur ci kaw ñu jaar suñu deux défenseurs jaar seen ginnaaw genre match bi tamit noonu la mënoon demee mënu woon a. Aliou Cissé daal on ne change pas l'équipe qui gagne premier match bi équipe bu mu tegoon même classement mu la war a tegaat deuxième match bi bu am changement na dugal Mame Birame Diouf ndax Colombie nekkul équipe bu ndaw te bëri nañ doole suñu xoolee ci côté exploit individuel ñooñu këpp fuuf ndax ñun dèjà ñun suñu exploit individuel 1 contre 1 mënuñoo dindi kenn ndax depuis début compétition ba léegi si ñuy gënoon yaakaar ba léegi waneeguñ seen bopp. te loolu nag gis naa Aliou Cissé mu gën si xoolaat daal bu baax a baax ndax seulement am nañ si équipe bi yaakaar te ni muy ko démarré nii bu ko kon ñu ne Colombie duñ ci génn te seulement ragal naa Colombie lool Sénégal laa mais tiit naa loolu moom. Colombie Sénégal vu que joué nañ contre Pologne joué contre comment dirais-je Japon seetaan nañ ñaari match yëpp capable nañ de pur que ñu def tamit lu baax.
gis nañ contre Pologne nañ gérer match bi gis nañ démb tamit nekkuñu carrément ku gis suñu joueur xam ne nekkuñu mais carrément xam nañ gérer nañ ko chaque jour ñoom ñooy njiitu contre Colombie pour man mooy gën a yomb que sincèrement par là wax man. Et là j'aurais déjà parié sur un 2-1 hein. Sénégal 2 et la Colombie 1 effectivement.